Fouta Tampi mi ngi bëgg doon Fouta Weli ay weer ci ginnaaw bu président Macky Sall doon amal tukki nemmeeku Fouta Tampi nekkoon na kuréel bu ñëpp doon bàyyi xel Fatoumata Ndiaye di njiitu bile mouvement doon na wër télé yi rajo yi ba ci ay conférence de presse ngir ñaawlu ni sunu ay njiit wane ginnaaw Fouta. Depuis 1960 ba jonn yàlla tey Fouta mosu gis boppam ñun ay doomi réew ñoom ay ndawi réew 14 régions au Sénégal 13 yëpp dafa développé ba mu des Fouta mosu la développé. tey mu mel ni Fatoumata Ndiaye soppi na discours di rafetlu loolu liggéey bi fa njiitu réew mi tàmbali. tey ba mu demee def nañ changement yu bari ndax la mu defi danga koy wax. waaw ñu gis ne phosphate ndendoore bi ba mu ñëwee dafa def arrêt immédiat ne doomi ndendoore yi buñ koy ubbi doomi ndendoore yi waa Fouta ñu ci war a njëkk a commencé liggéey. ñu ne déetawaay ñu gis ne yoonu daanamaay bi mu ngi koy defar ran bi defar na ko ba macha allah oto bu ñëwee du ñu sonn. ñu gis tamit pose premier pierre Ourossogui bi hôpital bi. bu ñu fàttalikoo Fatoumata Ndiaye doon na ñaawlu ay menaces ak xoqatal yi ñu doon def jëmale ko ci moom mu ci doon joxoñ baaraamu tuuma Moussa Bokar Thiam maire Ourossogui. Moussa Bokar Thiam ay nerveux lañ ñu jël ñaari auto pick-up kër bi ma génnee manifestation man duggaatuma sama kër fi ñu wàccoon luwe jël ñaari auto pick-up ba sama biir kër ay nerveux pour ñu attaquer waat ma. bu ñu sukkandikoo ci njiitu Fouta Tampi mi ngi ñuy xamal ni duñu ay noonu président Macky Sall dafa fekk ni dañoo bëggoon rek mu dégg seeni ñaxtu. waaw ñuy fàttali tamit nit ñi bu ñu jàppale ñun ay noonu président dafa fekk ni dafa am lu waroon Fouta ñu gisuñu ko ñu wax sunu borom nag dimbali ñu ba la ñu jot a wax président mu ngi koy def. yile kàddu safaanoo loolu ak yu ñuy faral di dégg ci moom ba tax na ñuy laaj Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi fan la nguur gi jaar ak moom ba Fouta di waaj a weli. an la doon xeex ñun la koy defal defe naa ne bu fekkee xeex rek la tax a jóg bu nit defee war ngaa mën a taxaw ne def na war a mën a deltu gannaaw te président nag mu ngi cay def lu mu mën. yëral waay yëral xam nañu jotali